toj na réew mi waaye dafa bari ay barbosa ci réew mi te gis nga jigéen ñi dañoo nekk ay victime. xam nga góor amul problème bi jigéenam, góor lu ko satisfaire yomb na parce que góor su ratee day ñëw, su géntee day ñëw, su sësoo day ñëw, su riisoo day ñëw. am na góor ñu feebar ñoo xam ne bu ñu xalaatee sax day ñëw. kon góor ndoxam lu ko xëcc dafa yomb. téléphone am na góor ñoo xam ne soo leen tegee loxo rek ñu ñëw. yónnee naa la 49 vidéo yow toogal di seetaan Barbosa yow xoolal rek yow ba pare xam nga lu xew. ba pare xam nga lu xew Californie. ndakate li ma ko wax ci live bi. mais yow seetaanal actuellement rek bu ma paree nga commenter. man mi lor nga ma suba dinaa jot ci message kali. non waa déglu ma waa ji mu ngi tëdd ni xale bu jigéen bee ngi jonkan ci kawam ak xees bi ni ci jonkan yow Barbosa toj na réew mi seetaanal vidéo yi. yow damay ragal suba nga taalaat live. tey quoi fu mu ne nii Sénégal bi yëpp suba dinañ ma ne kali partage. man bi ma duggee léegi di la ko yónnee jot naa lu mat 15 messages maayee jot ma vidéo moom per laa mu ngi ba Amérique per laa moom mu ngi may signalé na ma kali fu mu ne nii buy live bi jeex mu ne ma kali gaawal. voilà loolu nga ma samay nit jot naa ñoo xam ne ñu ngi ci live bi ñu ngi seetaan ñu ngi ma envoyé ay message yu bari naa ma vidéo yi waaye man xam nga man duma noonu dama ko bës rek mu dem. dama ne la Barbosa boo ko seetaanee yow bu subaa di nga taalaat live kenn du Barbosa li xale yi jigéen ñiy wër la am. nekk xale jantal rafet xees set bëñ yi nekk 32 yi fangewul amul jaal gémmiñ gi set yaram bi set mu am xaalis am teraanga sexy bagaas yi baax. Barbosa gulaali la yor gulaali sulu yu mag yi sulu démb yu gulaali lañ ko daan woowee wala ñu naan ngaay nga dëkk ngaay mexe buñ la nee ngaay nga dëkk rek mooy wane ni li nga yor rëy na ngaay. Barbosa kenn du moom. léegi li ma doon wax mooy góor ñi pour ñoom ñu yëg seen bopp yomb na waaye góor ñi dañu war di satisfaire jigéen ñi. problème bi am ci àddina bi yépp góor ñi ñoo ko teg jigéen ñi parce que góor ñi ñoo nangootu la satisfaire jigéen ñi te jigéen ak a yomb satisfaire Kaliphone. jigéen baaraam bu ndaw bii rek jigéen soxla woo kuur soxla woo Barbosa soxla woo ay ñetti nga bëgg xaaj pour mën koo satisfaire. jigéen yàlla da koo defal loo xam ne nii lu tuuti mën na ko satisfaire parce que plaisiru jigéen fi mu nekk ci buntu bi la. baaraam rek mën nga cee satisfaire jigéen mais yow ku góor ki yow yaay nekk ki nga xam ne yaa war a xam ni nga koy doxalee. Barbosa tey mën na toog tiim jigéen di ko tëddee ak li Barbosa yor am benn Moodu Njaay boo xam ne li mu yor tol na ni baaraamu sànqalañ mu téye ku jigéen ki def ko loo xam ne nii ku jigéen ki du faale Barbosa. jigéen yomb naa satisfaire bégal ko fépp foo xam ne sa loxo bii ak sa gémmiñ géeg sa làmmiñ bii war na faa mën a dem te bu fa demee mu kontaan nu yóbbu ko fa. yéen góor da ngeen selfish yéen góor ñi da ngeen selfish da ngeen baadoo la naka ngeen di toogee seen sull yu ñuul yu tilim yu didim yii di yuut ngeen naan ko pulum di ko sexal jigéen ñi di ko sex te bu leen jigéen ñi ne sexal leen ma ngeen bañ. loolu baadoo la loolu selfish la. dee leen sagal seen jabar yi di leen suturaal sagal sa jabar ak suturaal ko mooy dee ko bégal li mu bëgg dee ko jox
dee ko satisfaire. Gis nga Barbosa benn kese la Guinée Équatoriale waaye 1 million de Barbosa ñu ngi biir Sénégal toog di xaar xale yi jigéen yi jéeg ji sëy te seen jëkkër yi satisfaire uñ leen. 1 million de Barbosa ñu ngi ci mbeddu corniche bii di entraînement, ñu ngi ci yoonu université bi, ñu ngi ci mbeddu Médina yi, ñu ngi ci mbeddu Colobane yeeg Fass yi. dara ñoru leen, dañuy nelaw ba 2 heures ci ngoon ñu yeewu lekk ceeb bay bëgg a dee dox daw ci mbeex mi ba seen yaram tàng ñu dem ci jim bi entraîné. tukkiwuñu, liggéeyuñu, xëyuñu, gontuwuñu. femme mariée yi nga xam ne seen jëkkër yi duñ leen satisfaire la ñuy wër, ñu dëgg la ba nga mel ni démbe njémbe nga may leen 50 000 ñu ñibbi wala 100 000. La faute c'est parce que yéen góor ñi yéen du satisfaire seen jabar yi. da ngeen di ñëw rek def biir yu rëy, sa jabar ubbeeku nga yéeg ci koom di xuutari naan gejeb ba ne rëpp ci koom mel ni mbaam xuux ci koom, yuut ko ba mu tooy xepp, jóg dem sangu ji te taxawoo satisfaire ko ba ne ko madame est-ce que tu as savouré. su ko defee nag kooku tilimal googu nga ko tilimal mu ne xaaral ma wut lu ma ko dindil, bàyyi la ba nga liggéeyi wala nga tukki wala nga dem mitin mu xëy tàggu la ne day liggéey dem fekki Barbosa juutal ko defar ko ba mel ni talaatay ndeer. ma ne jigéen buy dugg safara loxo góor lay téye ne ko kaay yaa ma indi fii. jigéen buy dugg safara loxo góor lay téye ne ko kaay yaa ma fi indi, duma dugg bala fi. luy ndeyu nga takk sa jabar sëy kay ba neexante la. salaamaaleykum maaleykum salaam. Kaliphone sànq dafa wax benn wax, gis nga ki la bëgg dëgg soo ko xoolee di nga ko xam. góor gi la bëgg su ngeen nekkee ci néeg ba nga futteeku toog, moom bu ñëw ci yow day fekk bagage ya jóg. góor boo jàkkaar lool nga futteeku toog muy ñëw ci yow ngay macc yëf yaag di ko làmb pour mu jóg, kooku bëggu la. góor soo nekkee ak moom te bala ngay tëdd ak moom yaay raay pour yëfi jóg, yaay ba borom weeni pour yëfi jóg, yaa fay nekk di ko boxañol pour mu jóg, kooku bëggu la. ki la bëgg dëgg su la fekkee yaa ngi ci kaw lal bi, moom bu taxawee ci coiffeuse bi yëfi day joxañ jubal si ci yow, boole koog nag di fudd di wéqu. ki la bëgg dëgg su jàkkaarloog yow yëfi day taxaw, su taxawee di fudd naan tëll di dellu mel ni Barbosa. waaye yow jàkkaarloog gër mu naan la yow rek laa nopp, yow laa bëgg, te bala ngeen di tëddante nga won ko bët bi, mu jàkkaarloog bët bu rëy bi nga jël ko di ko ci ñuux ak di ko raaya ko pour mu jóg, kooku bëggu la parce que nekkoo ci xolam, nekkoo ci xelam. ñu waxante dëgg. mais jigéen ñi namit lu leen dal leen parce que dañuy sëy ndax xaalis. Kaliphone li gën a bon ci àddina mooy tëdd koo bëggul. man de mbaay musuma ko def ci sama àddina, moo tax musuma tëdd ak nit ndax xaalis. man musuma tëdd ak nit pour mu may ma xaalis wala ma tëdd ak nit pour mu fay ma xaalis, jamais de la vie. bëgguma ko. man daf may jaral ma yëkkati ay millions may la ko versé la, parce que man lu may def plaisir moo ma ciy dugal wala ma am ci suma bànneex, waaye duma def dara pour xaalis. waaye am na ñoo xam ne xaalis moo leen di dugal ci lu ne. xaalis mooy tax ñuy sëy ak nit, xaalis mooy tax ñuy dugalanteeg nit, xaalis moo tax. te loolu mooy waral nag nga am xaalis ba pare li nga am lim nga fajoo ko, parce que feebar nga ciy jëlee, feebaru naqar. parce que nit li la gën a metti ci àddina ak li la gën a mën a teg feebar mooy nit koo bëggul yéeg ci sa kaw di la tëddee. loolu mën na laa rey parce que naqar la lay indil, parce que kii bëggoo ko, xaalis bee tax nga di ko def. mais Kaliphone dara dàqul ngay tëddante koo xam ne danga ko bëgg. Kaliphone nga jël sa yow tamit jigéen boo xam ne góor gu la bëgg di la tëddee, nga jël sa weyi di ko gajj, jàpp diggu ginnaawam gi mel ni ku koy xotti di ko xosi. léeg-léeg nga ne nii doxam gi
jàpp nopp bi jël sa karaw gi sa we yu dugal ko ci xar-xaru bopp yi di prier moom it mu xot la ngeen di fóonante Kaliphone macc ay wu yaay damay yuuxu non mbëggeel dafa neex plaisir le vrai plaisir ça vient de deux personnes qui s'aiment mais le vrai plaisir ne vient pas à une personne qui aime et un autre qui ne aime pas ça ne vient pas jamais de la vie ñaar ñu bëggante rek te dara taxul xaalis taxul dara taxul mbëggeel lekk ko lal guddi jot ngeen tëdd ci biir néeg yow ku jigéen ki boo jàkkaarloo ku góor ki nga sentir ni sa bët bi mi ngi jooy sa bët bu rëy bee ngi jooy nga naan nii di làmb muy tooy di siit ku góor ki buy jàkkaarlook yow nga gis ko muy ñëw yëf yaa ngi fudd naan tuy di dellu ginnaaw naan tuy bu la jegee nga sentir yaram bi ni mu tàngee nga kott ko mu kott la nga yëy tuñu suufa mu yëy sa tuñu kaw léeg-léeg nga sànni ko sa làmmiñ bi mu manq ko ba mel ni ku koy waaj a lekk nga génn sa bos moom mu jox la bosam nga manq ko ba mel ni ku koy waaj a lekk tàngaay boobu xiit bi nekk ci seen yaram ngeen di bacci Kaliphone bu daanu di am da ngeen di crise hey dama lekk nit ndax mbugeel ay yow waaye nekk koo xam ne yéen a ngi defarante doo yàkkamti lu dul naan ci sa xel bi yàlla na daanu ma jóg wi sama ndey ay waaye yàlla na kii kañ lay daanu léeg-léeg nga jékki-jékki daan ne ko daanu nga mu naan la déedéet daanoo guma mi ngi ñëw mi ngi ci bunt bi mi ngi ñëw ay yow gaawal tamit nga daanu mu naan mi ngi ñëw saram xoone loolu ay yow tamit waxante dëgg mbëggeel dafa neex nekk ku la bëgg dafa neex sa yëg ku la bëgg dafa neex mais nit ñi seetatuñu mbëggeel alal la ñuy seetatuñu dara xaalis la ñuy seet man Kaliphone mën naa jël li ma yor yëpp may la ko su ma la bëggee man su ma la bëggee man versé kat laa man damay versé moo tax gaaw ma bëgg man samay xarit yi ma àndal suñ ma mësaan a gis ak ku ma bëgg dañuy ñëw ci yow ne la am nga wërsëg wu rëy ndax mbaaye day versé man damay versé man lu ma am yaa ko moom moo tax gaaw ma bëgg moo tax ku leen mi ngi may cokkaas ku ñee ngi may wër ma bañ waaye man su ma la bëggee lu ma am yaa ko moom barke alxuraanu karim lu ma am yaa ko moom dama lay versé parce que mbëggeel dafa neex mais yow nekk ak nit bëggoo ko mu yëkkati alal jox la ko nga nekk ci di defarante mu leer la ni kii ngay defaranteel xaalis bee tax xaalis ne fait pas le bonheur c'est l'amour qui fait le bonheur nit am na lu dul jeex te du dund guddeeg ngoon guddeeg bëccëg da ngay gis jeeg boo xam ne lu ne la ko jëkkër ji defar waaye amul bànneex day wane ne mi ngi nekk ci jàmm bëccëg bi nit ñi di ko gis di ko ñeemee à fond de eux dans le fond de son cœur elle n'est pas contente dafay nekk ci naqar te pourtant ñu ngi ko teg ci château ñu ngi ko teg ci palais ñu ngi koy defal lu ne mi ngi takk or mi ngi takk jamaa mi ngi dem fu ne mais kontaanul bëggul dara ci lii mu am amour la bëgg te mënul am amour bàyyi leen di sëy ngir alal dee leen sëy ngir mbëggeel yéen tamit góor ñi bu leen jigéen bëggee dee leen ko satisfaire sa cuccu ndaw na waaye mottelee ko sa gémmiñ gi mani sa cuccu dafa ndaw yokku cuccu moom amul duur rek la ñuy def yokku cuccu amul cuccu kenn du ko yokk ku la ne yor naa luy yokku cuccu day fen ku la ne yor naa luy yokku cuccu day fen ñii fi ne woon ne dañuy yor luy yokku cuccu ñépp kenn yokkulewul yokku cuccu moom amul dama ne cuccu kenn du ko yokk moom cuccu amul cuccu ni la yàlla bindee cuccu kenn du ko yokk parce que cuccu deret buy ñëw la
te quantité deret bi yàlla wax ni boo jugalee moom mooy ñëw pour mu funki quantité boobu yàlla rek moo ko mën a funkil xanaa xamoo cuccu deret la deret bi mooy wàcc ci suuf mu congelé wow ko mu dëgër soo paree deret bi yéegaat mais yow bu dee sa cuccu rëy na nga am chance mottali ko sa cuccu bi mais bu cuccu bi ndawee nga jël say baaraam ak sa gémmiñ di ko mottali ko am na jigéen ñoo xam ne duñu soxla sax nga yéeg ci seen kaw waaye fowe gi nga leen di fowe di leen mar di leen baaraam di leen satisfaire di boxoñ seen ongle yi di biis onde yi léeg-léeg nga jàpp TFM Sud FM wal fajiri léeg-léeg nga jàpp seen TV onde yooyu ngay changé dañ ciy sedd guy ba avant ngay yéeg ci seen kaw ñoom dañ la naan doyal nañu ndax satisfaire nañ waaye yow nga ñëw rek ubbil tànk yi rek nga ni xëbëb bërti rek tuuru jug dem yaa bon yaa salte yaa iñaan yaa soxore sa jabar yow yaa ko bañ bu sa cuccu tuutee bu sa cuccu ndawee dee ko mottalee làmmiñ bi ak baaraam yi yéen ñi nga xam ne cuccu yi dafa ndaw ñi nga xam ne nag cuccu yi ngaay lañu dëkk mexe ngaay mexe lañ dëkk yéen ñi am cucci ngaay mexe yu rëy yi yéen amuleen problème da ngeen di mel ni Bartosa yéen amuleen lu ngeen soxla pour mortali waaye ñi nga xam ne dëkkuñu ngaay puut lañ dëkk borom cuccu yi nañ koy mottalee baaraam ak gémmit kali lii laa wax ba leneen ñëw ma toog ma kii a sàll ngaari seetaan nga vidéo yi loo gis ci vidéo yi non seetaan daa am ko may bindanteel nii sax message mais bale laa seen rek mooy fu mu tëddee xale bu jigéen bi jonkon ci kawam boobu moom day fay kon seetaana go yow da nga waroon seetaan fi mu taxawalee gars yi ba anaconda bi jug mu koy dugal yooyu nga war a seetaan nag soog cee débat fi muy tëralee gars yi anaconda bi di jug mu jël élan ñëw di xiiru jëm ci ñoom fi muy mbëkki jee boobu nga waroon a xool Bardoza toj na réew mi yàlla baax na yàlla def jàmm fu ne ni moom di ma yóbbe ku ne naan kali yónnee ma ko kali ah dégg nga gis nga Perla nee na Pape G regardé def garab xam nga maa lay naan Perla doo ko seetaan moom laa doon bindal ni centré naa ko yàgg na fii la wéeri na ma te lu si gën a garaaw sama numéro France bi la am nag moo tax te xam nga yow numéro France bi moom nee naa la xale yi jigéen yi nga xam ne kenn xale yi jigéen yi nga xam ne seen jëkkër yi satisfaire uñ leen ñoom ñëpp dañoo bëgg a gis Barbosa kay bu ñëwoon Sénégal day mel ni Lionel Messi ndaanaan la fiy doon hey Barbosa toj na réew mi de ku yéegati ay PDG may ñi jàmm maa fii allo oui Maya. waaw. mu gaaw rek parce que Maya live bi neex na good live. ah. live bi neex na. ah. yaa ngi ci jàmm. ça va sa nijaay Mbaye li ma waroon wax yëpp wax nga ko instant yii moom amatuma dara lu may wax fu mu nekk nii